xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. mbaa yéen a nga ca yokkute ci njëgu carburant bi ci réewum Sénégal moo jul coolu rëy ci réew mi le ma la ko wax de ndax moom la ñuy waxtaane fépp laa lay wax nii Le Soleil ne en tout cas ci lu coow lu bëri subvention bi état bu Sénégal kon teggi woon Le Soleil yéene kaay ne lu coow lu bëri en tout cas daal subvention bi état bu Sénégal tegoon ngir woyofal dundu askan wi daal ba tey teggeeku ko donte njëgu carburant yi daal yokku na ci réew mi le ndax moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na toll ci 1350 milliards sunu xaalis ngir fexe daal dundu askan wi oyof lii yëgle kaay bi ne yokkute gi kay ci njëgu carburant bi daal lu mënta ñàkk la woon kon foofu mu am ndax ci réew yëpp bokk ci UEMOA kay fépp la carburant bi daal yokkee les économies nguuru kay daal lànk ne kon du dugal lu toll ci 47 milliards ci weer wu dee wu nekk ci gafagaam jëm ci askan wi li tax daal carburant bi yokk Sud Quotidien jamono ji nga xam ne état bu Sénégal kon ma nga justifié wu jamono jooju kon critique yaa ngi mel ne tull ak ma la ci koom l'info ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg yëf yi daal sab na sàpp ci askan wi ma la ko wax de laas ne Diomaye kay vérité des prix daal moo ko dab tey jilee ginnaaw yi yokk ci njëgu carburant bi door fukki fan ak juróom ci weeru ut gi daal gi ñu génn l'observateur ne en tout cas muy boulanger yi di transporteurs yi ba ci industriel yi kay ñoom ñëpp a yëglu ginnaaw yokkute gi ñu nemmeeku ci carburant bi ci Sénégal yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne en tout cas état bu Sénégal daal noppi na ngir supporter subvention yi ak lépp lu mën a laaj daal ci réewum Sénégal critique yéene kaay ne yokkute gi amee ci njëgi daal ba ko kenn jiiñ gouvernement Al Amine Lo ndax lii lépp Ousmane Sonko jamono gi mu nekk ci primature lan na soon lii lépp maître Bamba Cissé kon moo ko yëgle fépp Al Amine Lo jëfee ko fépp la lay wax yëgle kaay groupe des médias bi ne maître Bamba Cissé ministre de l'intérieur gëwoon ci ziar général gi ñu weesu ko def na ñeenti weer suñu ginnaaw waxoon na ne kon ñu ngi jëm ci crise énergétique kon yokkute gi yëpp daal junjoon na ko mu njaay Cissé ne en tout cas askanu Sénégal daal sonn nañu tay nañu damm nañu ndax njëgi daal saf na sàpp seen kaw Ousmane Sonko ñu del parce que mu ngi ci kaw gaay yi ndax point actuel ne carré Ousmane Sonko kay génne ay facture am convoqué audit ba noppi kon jébaane Aminata Touré ndax moom président Assemblée nationale nee na bu muy dikk ci primature diggante mars ak avril 2024 fekk na kon ñu jëlee ci compte 3 milliards te ba tey amul benn explication rax ci dolli kon Aminata Touré moom jël na ay fonds spéciaux lu ëpp ñaari milliards suñu koppar séddale ko ci ñetti compte lii moom di del Pastef Ousmane Sonko daal yamu ca ndaxte nee na société civile bu Sénégal buy saako primature leeral fonds yi ba noppi kon ne pot potal gëmm ci fonds président moom Ousmane Sonko daal ne lii ne mën a sunu wanaa su benn yoon Ousmane Sonko ci libération ne mosu ma jël 1 franc ci gafak état bu Sénégal rawatina ci fonds spéciaux yi te transparence ak bonne gouvernance moom boole président Bassirou Diomaye Diakhar Faye réew mi quotidien ne en tout cas Ousmane Sonko daal fësal na patrimoine am ndaxte nee na ñaari oto benn kër ak salaire cote la yor ndax du milliardaire te yorul ay millions yu bëree bëri daal ci compte am moom Ousmane Sonko le quotidien ne en tout cas ginnaaw coow li am diggante assemblée nationale ak exécutif bu Sénégal premier ministre bu Sénégal Al Amine Lo dina saisir ni ki tey ji conseil constitutionnel ginnaaw proposition de loi yi gars yi bëgg na sër ci assemblée nationale Aminata Touré ci Dakar Times ne Ousmane Sonko kay ci boppam moo war a leeral askanu Sénégal 1 milliard 700 yi mu nekkoon am na ko comme fonds politique ana fan la ko def moo nu jaaxal yéegle kaay yu bëri génn ni ki tey kon dikkaat ak ñun ci société civile africaine ginnaaw seen jàpp tànk président Macky Sall mi samp ndërëm ngir jiite kuréel gii di ONU yéegle kaay bi ne société civile kay ñoom ñëpp bootu doon benn say doon benn kàddu ngir fësal seen jàppale jëm ci Macky Sall ngir mu jot ci poste secrétaire général bu ONU alors Dakar ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi doon yooru léegi nag daj na ndaxte alors Dakar nee na Ousmane Noël Dieng l'homme fort de Kaolack borom mobilisation yu rëy yi xale yi gone kaw da ki bëgg moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg loxo wax du daal ca Saloum ndax moom Ousmane Noël Dieng kon léegi bàyyi na lépp lu mu jàppoon fas yéene jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw gu mu bootoo ci ginnaaw ministre Ami Mara Dièye alors Dakar ne moom l'homme social de Kaolack Ousmane Noël Dieng nee na kon léegi kon nopp na ngir jël expérience am jël énergie am ba ci connaissance tam ci terrain bi bootu ci ginnaaw ministre Ami Mara Dièye gi jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir kiiraay yaatu fépp ci Kaolack ba noppi am ndam lu rëy ci élection yu dëgmal ci Sénégal la star de Kaolack Ousmane Noël Dieng kon ne ma ngay waajal meeting gu rëy ngir sargal ak delloo njukkal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te loolee jàpp na ko 12 septembre yu dëgmal ca Kaolack suba teel yéene kaay ne directeur général bu SNHLM bu yees bi kon jël na toll ci 157 logements yu yees pek ak viabilisation 20 hectares l'observateur ne ginnaaw coowul Pape Thiaw gi jël ci réewum Sénégal comité exécutif dina am kon niki tey kon réunion comité d'urgence te réunion bi kon jàpp na ko fekk waxtu ci suba par vision conférence tribune yéene kaay ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg 423 millions suñu koppar la Pape Thiaw di sàkku ci fédération sénégalaise bu football réew mi quotidien ne en tout cas ginnaaw coowul Pape Thiaw niki ëllëg kon ci talaata gi la ñu xam dëgg kan moo koy wuutu ci bopp équipe nationale bu Sénégal l'observateur ne escroquerie au mariage bi am barki de mondial ci tribunal bu Pikine Guédiawaye mësta am ci réew mi déedéet ndax El Hadj Alé Sarr moo jël may bu njëkkoon jébbal ko Awa Amadou Dia ndax moom waa ji jox na ko may bu njëkk iPhone 17 Pro Max 500 000 francs ci can ak 1 million 300 ak benn terrain lii lépp comme cadeau de mariage yëgle kaay bi ne ginnaaw lii lépp soxna si di Awa Amadou Dia ci kaso bi la mujjee mais da ngay seet loolu.
xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey